Wa mara mai nyo. Sien gaayde assalamu alaykum sien gaayde ñu ngi ni gaay di xewlu ni pour songu ñaxmi ñaxmi leen dessere ñaxmi moy suñu salat quoi ak gis nga gaay ni door mburi buñ paré daanu ci dessert bi dessert bi gaay ñu ngi ñom liggé gaay yi ni buñ paré dem seug ci ñaxmi dessert ci boy bon nice